xaj xibaar yi kon nak li gëna fess ci xet bu ñëk auto yene kay nak tay alarba ci août 2014 yene kay sud quotidien mom nak ci xetam bu ñëk dal mu né téwayu bibo bourgi andando karim nak ci procès alal dal ci deppul ak yoon don na lu am solo waye nak wërgu yaramam dal mo jaggat di juge bi sakku nak ñu rawalé ko bitim réew waye nak mu di lu parti civil ak défense bi ñak and yeni kay le quotidien mom ne rek Henri Grégoire Diop mo bëgg nak deglu bibo bala ñuko dal di nak rawalé France juge bi nak né dañu wara fexé ni ñu yobé Abou Khalil Bourgi bibo mu faju nak ji wayé bala dem nak faw rek ñu deglu ko ci walu procès verbal le populaire mom nak né li ñuy wax bataille ci walu légitimité bu créé manam dal mën na wala mënul atikari mo fess ci bi le procès avocat yu Karim mi nak ak nguur gi di xiro ci xarañu cour spéciale bala ñak and nak ci ñu rawalé bibo ci réewum France yene kay la tribune mom nak ne ci ñettelu fanu procès bu Karim Wade bi ñu dal xarañu créé l'avocat don dal chambar lu ni mel tax nak ñu addu wat ci anam yi taxone Abdou Diouf taxawaron créé ngir gantal djégo ay adversaire am yene kay direct info ci xatamu jëk nak def da ci bir palais présidentiel rawte nak ci cabinet njitu rew mi Mamadou nak ci démission bu Jacques Diouf ak Moubarak Lo ak Dakhoum Malick Ndiaye yene kay bi nak di laaj kan moy don nak kenen ki ci bobul liste yene kay las quotidien ni élection njitu rew bu atum 2017 Macky Sall nak moy door campagne am le 20 août mu koy doré ci Rose Bécu ak Richard Toll conseil des ministres nak ñu nam ko dakal ci diruk ben wèr taw yene kay le soleil ni njitu rew mi nak mo bëgg le klo di partenariat bu am solo ak wa Amérique mu xol nak sécurité alimentaire xex ndul ak changement climatique Obama nam duggal fanwéri milliards ak ñett ko ci koppuru dollar ci ay yenen engagement yama benen yene kay l'observateur adu nak ci xayu taw bi mune nak li xewona 1950 mo yor nak Senegal mu dupe ko syndrome les années sèches dem nak mu wiswisel Dakaro Kaolack Thiès taw batoy waye nak gox yu bari ko ñu ngi rek xarandi yere nak taw rawtina ñom beykati enquête xey wax ci lu bal bi ay fraude nak yi am ci concours élève maître yene kay bi nak adu rek kon ci ni ñu ci moyto fraude ñu fassal natalu jeurinji di serigne mbake mbaytiama yene kay libération né doyen des juges mo fassal mandat de dépôt ginnaw nak fitnal élève Cherif Ndaw ba mu fatou mu def nak mandat de dépôt biom ñaari pompier professeur Jugel Watou Gueye bu dantek am liberté provisoire and ci ak assistant de tayam docteur Ibou Tiama stade Sénégal Égypte jeunesse nak ak fédération bi ñu djubo ci cadeau ci bobole nak datu match muy am le 5 septembre Botswana di doon ñaarelu adversaire bu Sénégal ci bobole éliminatoire CAN atum 2015 ginaaw stade wa sport jox cadeau gi nak Cheikhou Kouyaté moy di cadeau yi fessel né dafa blessé ci match wa tay ak West Ham bi fess nak ci presse anglaise bi mom nak mu né amul ben blessé ak taxwayam nak le 5 ci stade Léopold Sédar Senghor sunu lamb fessel ñett combat yi gëna fess kon ci bi les saisons Ama Baldé Dan Malick Ñoo yek ni junior Dan Moudouanta Modulo Dan Emoussena mu nekkoon li fi wuseewoon koon ci ay xibaar ci kalaamay wolof mbokk yi jàng ngeen jëf ci seen teewlu assalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuh.